Waa bébé. Oui. lu xew. Rien du tout. ah dama gis ni kat da nga xaw a téye sa bopp lan la. dara xewul. kon loo may sawale nii depuis ma ñëwee ba léegi xanaa na moom moo. Si. wala da nga maa mere ba léegi. Même pas sax. yow xam nga ni man bëgguma ngay mer wala ngay am lu la metti surtout muy jóge ci man D'accord. su ma sañoon da ngay bëgg fépp foo toll mais tamit xam naa ni li ma wax ak yow waruma ko woon wax ak yow. toog naa xalaat sama xel yedd ma daal ci laa la woo ngay nelaw ma ne garaawul naa bàyyi ba tey ma ñëw fii mais tamit li nga def moom rafetlu gu ma ko wax dëgg neex yàlla waroo ko woon a def wax naa ci yow ci ay bët ba sonn ndax nit ñi ngay continuer di dem rek bébé ñun nekkatuñu ay xale suñu relation dafa war a mature surtout buñ nekkee ci ay nit man mun naa laa nangul nga reewantal bëri caprice jigéen nga c'est normal dafa bokk ci seen charme mais pas yenn comportement yi non non te chaque jour nga dégg lu ne ci waxu nit ñi man maa la bàyyi ci li nga nekkee man maa la fuyal patati patata il y a trop de jalousie alors on n'a pas droit à l'erreur ndax suñuy noonu ñoo ngi suñu ginnaaw si ngay comprendre dama la bëggoon juste teg ci yoon waa léegi wuy ma baal ma dégg nga D'accord, d'accord. wax ma baal naa Baal naa la. waa léegi jeex na kaay viens dans mes bras kaay je t'aime dégg nga Moi aussi je t'aime.